asalaamaaleykum wa rahmatullah noo ngi leen di ziar bu baax man nag maa yëkkati sama kàddu bu ngeen ko déggee bu leen laam-laamee naan ki wax kan la man la Serigne Khadim Diop moom Serigne Moustapha Diop moom Serigne Ñaan Diop ak soxna Maymuna Mbàkke moom Cheikh Sidel Muxtaar nekk itam conseil fii ci commune de Touba ma bokk ci téeméeri xel yi nga xam ni Serigne bi da leen faa dajale ngir ñuy nas lu jëm ci wàllu adduna ci def ak dindi kon foofa laa bokk ci tam li tax may leeral lool nag dinaa ci indi tuuti waaw lu xew ci dëkk bi rek am naa lu ma ci xam doxinu dëkk bi tamit li ma ci xam bari na waaw ñi fi nekk tamit ñi ma fi xam bari na ci seeni jëf ak seeni jikko kon am naa lu ma xam waaw noppi taxul doonub dof li ma doon andi ak leeral rek li ma ci gën a yitteel mooy diirub campagne bi ñi ngi nax ay jigéen ñu bari ci xaalisu réew mi naan leen dañ leen di defal ay finance dañ leen di lebal bu ngeen joxee lii ñu jox leen laa muy yu baree bari yu wute yoo xam si ñu ngi koy jël di ko jëmale ci askan wi te loolu bokk na ci itam ñu yëkkati ab xaalis di joxe ngir bëgg ñu wooteel liste Macky Sall bi muy liste bi am ba bopp fas loolu lépp nag may wax ne dañ leen koy gere dañ leen koy naxe dañ leen koy jënd waaw waaye nag nangul nañ leen ko ndax yéen waa Touba askanu Touba xam na ni ku am diggante ngeen kenn mënu leen a jënd kenn mënu leen a nax kenn mënu leen a ger waaye da ngeen a xam ne naam liñ leen di jox xaalisu réew mi la réew mee ko moom am ngeen ci wàll da ngeen cee war a jot waaw jombul xëy nag jombul sax mën naa am sax seen 400 000 yooyu nekkoon ca pétrole ba gaz ba mën naa moom lañ leen di remboursé te yëgu leen ko waaw kon jàpp nañ leen ni na ngeen jàpp ne liñ leen di jox bu mu leen détourné ci li ngeen bëggoon muy kenn ko ne xam na ne li ngeen bëgg kenn ko ne xam na seen taxawaay muy wooteel Ablaye Wade muy liste PDS bi liste boobu tey ñu tudde ko liste wàllu ak yeewi li tax ñu tudde ko loolu mooy yéene bi ci Ousmane Sonko am ngir delloo njukkal Ablaye Wade fii ci dëkk bi waaw kon yéen waa département bi da ngeen bàyyi xel loolu te woote liste bi nga xam ni mooy liste PDS bi nga xam ne Ablaye Wade moo ci nekk waaw ñu fas yéene ko see jàppale ci loolu di leen woo tamit ngeen jàppale ko ci loolu waaw fexe leen ba nax yi leen gasal bu leen ci tàbbi waaw am na ñoo xam si dañ leen a cofal ay financement am na ñoo xam ne dañ leen a cofal ab xaalis ni leen buñ gañee dañ leen dolliwaat loolu yi nax la waaw liñ leen jotagoon a jox daal lekk leen naan leen denc leen te xam ne seenub xaalis réew mi ko moom bu dee ku mel ni sëñ Cheikh Abdou Mbacke Baaru Doli ku mel ni sëñ Cheikh Coro ku mel ni soxna Fatma Mbodj ku mel ni soxna Assou Mbacke ak ñin toftal ci ñooñu bu fekkoon ñoo leen jox wa ilaa buñ leen joxee tamit wa ilaa luñ ci def jàpp leen ñoom seen poche bopp leen seen xaalis lew na leen doom waaw ñoom danoo làmb seeni poche di joxe waaw ganeen lang gi féete président Macky Sall nag liñ leen di jox jàpp leen ne xaalisu réew mi la waaw ñun ñëpp ñoo ko bokk kon luñ leen ci jox daal naam li ma ci ñor rek mooy luñ leen ci jox lekk leen naan leen denc leen seen àll la buñ leen nax waaw loolu rek laa leen di bàyyiloo xel waaw waaye bis bu ngeen duggee ci urne bi ngir woote na ngeen ànd ak seen xel delloo seen xel xam ne lañ leen daan jox seenu xaalis la bu leen ci am benn complexe bu leen ci kenn nax waaw te buñ gañee duñ leen dolli buñ perte duñ leen dolli digg na leen ay ndolleen nag bu leen sukkandiku ci loolu waaw sukkandiku leen seen ngëm-ngëm ak seen bëgg-bëgg ak luy sens réew mi ak luy defar réew mi yéen waa Touba askanu département Mbacké kenn ku ne xam ne ni ñu am fulla ngeen ñu am fayda leen la daan am na amaat rek waaw
li ñuy wax jëf jël lu waay jëf yaa ko moom yéen baat boobu miin ngeen ko noonu ngeen di doxee kon jërëjëf jëf kon ñun fii ci waa département Mbacké daal ñoo moom liste Ablaye Wade bii ci la Sonko ne ci la Ablaye Wade ne ci la Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly ne ci la sëñ Cheikh Thioro ne ñi topp ci ñoom tamit ci liste boobu la ne kon liste bi ñoom ñoo ko seq waaw ñun ñëpp nan maase woote liste boobu ku ko wooteel wooteel Ablaye Wade ku ko wooteel nga Sonko yeneen département yi tamit am na nu mu tëdd xëy na mu tëddee danañ ko leeral foofa yéen waa diaspora bi noo ngi leen di fàttali ngeen jàpp ci bu baax ndax diaspora bi toppal nañ leen tànn na leen liste tànn nañ leen député yu baax muy député yi leen tànnal foofu muy waa Yewwi ak waa Wallu waaw na ngeen leen jàppale fas yee leen a fal waaw ndax député yi diaspora yi ngeen faloon kat ca yoon bële war ngeen ci am réccu waaw ndax dañ leen a fal ñu war leen a taxaw waaye dañ leen a fal ñu ñëw Touba gi buñ jógee ensemble dugg seeni kër taal seeni kilim jaaxaan fàtte waa diaspora bi waaye ñii ma gis ñu tànn ci diaspora bi ku mel ni Mame Bousso Gueye menn ak ñeneen ñan tànn ñu mel ni moom jàpp naa ne bu ngeen leen falee dana taxaw ci seeni yitt ak ci seeni soxla wasalaamaaleykum wa rahmatullah